jëmm ji ngeen jàkkaar lool dama naan xaritu jeunesse bi soppay àdduna dama naan tur wuy na borom ndax boo nee Abdou Lakhat Ndiaye xel dem ci Cheikh Abdou Lahad Abdou Lakhat ñu ngi lay nuyu ci Grand Théâtre maa ngi leen di fay di ziar waa mun naa wax monde entier parce que li ñuy def ku nekk lay dem ci àdduna di d'abord di féliciter sunu frère Bamba Faye maa ngi ànd ak Dieye Jibi Ndiaye Modou ak Baba Diaw ak délégation bi ñu àndal donc di gërëm waa Sénégal yëpp ñëw toog fii sunu frère Sidi di ñu wayal du ñu am lu kontaan waaw Cheikh Abdou Lahad buñ nee combat bu neex wala combat bu doy waar Pape Abdou Fall su ko musaana am Cheikh Abdou Lahad la tey sa digganteeg décroché combat yooyu ak sa digganteeg Pape Abdou Fall. waaw loolu waxoon nañ ci sunu frère la passe bu jàll la ñu ñëw ci actualité rek ñu avancé. léegi ñu gis la nga ànd ak Dieye sa digganteeg Dieye. non Dieye suma doomu ndey la yàgg nañu man ñëpp laay nekkal dama bari ay xarit yaakaar naa ñi ngay seen ay nouveau promoteur lañ taxagul ñu min leen mais ñi ngi bay seen waar yàlla moo ñu natoo ñuy créer ay promoteur leen former pour lu yokk làmb ñun loolu mooy suñu rôle ci làmb waaw. Abdou Lahad nga nekk ci milieu bu garaaw milieu làmb ak ni ci ñàkk wóolu bare mbër yëpp sopp la confiance boobu mbër yi am ci yow ba mosoo dégg Abdou Lahad Ndiaye ci moo jaay mbër bi wala moo sànq mbër bi secret boobu lan la ak mbër yi. làmb du sama liggéey làmb mbër moo ci am teraanga man li ma war mooy jàppale xale yi soutenir leen làmb ñun ñi ci nekk visibilité rek moo ci nekk mais du luñ ciy gagné mbër mi nag moo ci am bénéfice loolu moo waral amul benn mbër booy dem mun la Abdou Lahad yore na ma 1000 francs donc loolu sant yàlla la lépp lu ma séq ak yow rek dinaa ko teg ci yoon bu dee CNG day leer bu dee sama diggante day leer moo tax xale yi ku ma ci woo sax da ngay yàkkamti pour liggéey ak man parce que su ma ñëpp sumay xarit lañ xaw ma ci xàjj ak seen quoi. waaw bu ñu waxee Abdou Lahad Ndiaye ci doomu Pikine waaye tey dama naan Abdou Lahad bu Sénégal rawatina Ndakaaru tey ñu am benn coow bu ñu dégg ci làmb Balla Gaye 2 ak Ndoye bu Boy Niang ba yoon am ci ñu téye Ndoye ñu ne lan nga ci wax Balla Gaye en tant que sa frère sa xarit Ndoye sa rakk sa frère sa xarit lan ngay wax ci coow loolu. Balla Gaye maa ngi koy nuyu de passage di nuyu Ndoye xam naa ñaar ñëpp mën naa waat ci alxuraan Balla yóbbu na ko ci yoon mais gënalu ko nit nag dafa am ay mbokk am na yoo xam ne amee seen diggante mu metti xëy na xolam Balla aussi ndaw la Ndoye ndaw la mais ak lu mën a xew Ndoye Pikine lay défendre Balla Gaye Géejawaay dëgg c'est le roi des arènes def na lu na ci làmb ji nañu joxal te cër Ndoye suñu frère la parce que xëy na sax amaana moom lañ gën a jege parce que sunu waay la moom it nit ku baax la xëy na tàngoor moo ko ci dugal mais Ndoye xaw ma ko ci jikko boobu nit nag bu ñu waxantee ba saaga am xëy na nag ku nekk am nga ay mbokk te Balla aussi am na ay doom moo tax mu demee noonu mais Ndoye aussi musuma dégg saaga na nit musuma dégg ne wax na nit lu ko naqari erreur nag mënut a ñàkk Pikine Géejawaay bërki dem lañ jóge ci combat Lac de Guiers Boy Niang tension yooyu moo andi loolu mais Balla Gaye fu mu mën a yóbbu Ndoye bu ko fa fanaanalee bu xëyee moo koy jëli Ndoye aussi ñu ngi koy ñaan mu fàtte loolu te avancé dafa xër ci Pikine itam bee ko jàpp mais gisuma ci benn danger ñoom ñaar ñëpp xam naa leen mais yaakaaruma loolu dem fenn erreur la rek jàll na Balla aussi responsabilité bi dinay défendre boppam pour bañ ëllëg leneen fekk ko ci keneen def ko Ndoye aussi xool bu ëllëgee réaction ak ñeneen ndax ñun bu ñu téyee Ndoye neexuñu Balla Gaye bu téyee Ndoye neexu ko su ko ba téyee bu subaa mu indi ko chaque jour nga dégg mbër ancien lutteur ni dem naa kër Balla Gaye am soxla mu faj ko kooku du téye kenn mën na mer rek waaye du téye Ndoye ndax Balla mën naa waat ni bu ñu bàyyee Ndoye mu jooy ndax am na lu ma xam tuuti ci moom nañu bàyyi di boole nit ñi di bàyyi di jaxase nit ñi man xam naa Balla Gaye xam naa Ndoye c'est-à-dire ñun tamit nañu respecté suñu biir Balla Gaye ancien roi des arènes la am lu mu def ci làmb Ndoye Pikine lay défendre bu ñëpp xam ko ci défendre gu muy défendre Pikine kon jaru ko tension yi diggante Pikine Géejawaay route de Niayes la donc moo leen di taxale
ngay jéggi dugg yàlla na fi yem dañ fàtte lu mel noonu ci barke yonent yàlla ma mel na rafet. waaw ñenn ñi ñu ne bëgg créer tension diggante Balla Gaye Boy Niang pour combat bi gaaw a ci dugaloon Ndoye ñenn ñi warul woon wax loolu ndax Boy Niang lu muy wax ak Balla Gaye li ko ci mën a fekk mën na cee bañ a fekk Ndoye ndax tey combat boobu bu amoon du gën a am enjeu. combat ñaar saa yi ñu koy dox ci ñaar la nekk tey Balla Gaye ci moom lay dépendre bu bëri ak Boy Niang Boy Niang xale la sës na ci seen kaw pour bëre ak ñoom dugg na ci biir VIP ba pare amul danger lamb ji bareetuñu Yékini bàyyi na Tyson bàyyi amul danger Balla Gaye moo leen mag tuuti Eumeu Sène seen grand frère la bientôt li ko dese bareetul kon jàpp naa ne jarul yàkkam ñoom ñëpp dañuy bëri seen biir damay jarul dëggante sax dañuy bëri Balla Gaye avant mi am 25 ans bëri na am na titre roi des arènes mais Boy Niang loolu la bëgg Ama Baldé loolu la bëgg mais c'est normal ñu dëkk Balla Gaye ndax kenn ku ci ne bëgg nga mel ni Balla Gaye Boy Niang am na droit ne Balla Gaye laa bëgg bëre Balla Gaye nag moo seet war nañoo bëre heure bi wala waruñoo bëre amul benn danger bu ci nekk lamb la rek mais dañ ko rafetal. waaw ñu jëm ci dimanche Modou Lo Eumeu Sène Modou Lo daanoon Eumeu Sène tey Eumeu Sène daan Bombardier doon roi des arènes ki la daanoon tey di la may revanche fekk nga nekk roi des arènes ban enjeu moo am ci ñaari mbër yooyu. Eumeu Sène am na mérite xam nga lu tax bi muy jël Eumeu Sène seen combat bu njëkk bi muy jël Modou Lo ñëpp dañ ne war a bëre ak Modou Lo daan yàlla dimbali ko muy daw ci titre roi des arènes ba jot ko waaye amatul ku mu bëreel daan na ñëpp Modou Lo taxawaat bi mu ni dama koy jël pour fayu Eumeu Sène daan na ñëpp bu daanee Modou Lo ba pare jeexal na booy yi mais Modou Lo ko daan kon il fallait que mu bëre ak Modou Lo rek moo taasal Eumeu Sène léegi Eumeu Sène loolu la bëgg a dindi donc muy combat boo xam ne enjeu bi mettiwul pour man ñaari mbër lañ yoo xam ne dañu xaw a bokk ay supporters te ci 15 ans 10 ans yi ñu génn seen combat mooy combat bi dàq ci combat VIP dañu bëri ba deuxième mi-temps parce que dañuy jox lamb ak xam ma am ci ñaar Eumeu Sène sama relation ak moom ëpp na 20 ans Modou Lo biram ñi ngi bi ko yor moo tabax sama kër gi ma yeewoo sama digganteeg biram ñi ngi ëpp na aussi 25 ans combat la boo xam ni ba pare muy Modou Lo muy Eumeu Sène ma bokkaat ak ñoom xarit muy borom EDK yaakaaruma sax ma dem teg sama tànk ci làmb ci ndax lan waaw dama leen a ñeewantal dama am ak ñoom ay relation yu rafet Eumeu Sène barke démb laa séq ak moom sponsor bi ñuy wax 3X ay millions dafa neex nga séqoo mbër li ma ci am lépp da ko yëkkati teg sama loxo Modou Lo day bëreeg Lac de Guiers 2 lamb ji dëgër ma waxtaan ak moom ak biram mu wàññi 12 millions 500 Modou Lo day bëre ak Bombardier lamb ji am problème ma seeti ko moom biram ñi ngi mu teggi xaalisam 20 millions ñaar ñooñu nooy def xanaa dëkk Farafeñe ah xanaa dëkk Farafeñe li may def daal mooy damay jàng sóoratu jaaxaan xanaa ko jaaxaan tooñoo kenn